mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale ci production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu jëy production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu jéy seen daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñagg drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kaïré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu jéey production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam jéey production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex rek ñëw na et c'est normal doomi Caaroy la et Reug c'est normal doomi Caaroy la champion d'Afrique ma ngay nuyoo xoolal waa Caaroy yi et ñii dañoo fonk bés bi tey champion Caaroy yëpp génn nañu champion Caaroy yëpp génn nañu mbokk yi ey mbay la ilaha illallah ndeysaan ndeysaan ey Reug a ngi noonu champion d'Afrique a ngi noonu moom Reug ey Reug a ngi noonu mbokk yi la ilaha illallah ey doomi Caaroy baa ngi noonu ey Reug a ngi noonu doomi Caaroy baa ngi noonu ey mbokk yi tey champion Caaroy yëpp génn e xoolal lii e deret yëngu na mbokk yi e Reug mi fan la jëm e Reug mi fan la jëm yow e champion d'Afrique mi fu mu jëm e champion du monde bi fu mu jëm Reug champion du monde champion du monde ngi noonu moom Reug champion du monde Reug ngi noonu mbokk yi ey mbay ey Reug champion jëlama lii maa la wax lii waaw waaw maa lay fay maa ngi am jàmm maa ngi jàmm waaw et tey nga ñëw ci làmb et gunge sa rakk muy Brise de Mer tey lan lañ mën a xaar waaw ginnaaw sant yàlla gis na dañu ñaan Sénégal jàmm avant tout ñu ñaan ñu fi nekk yàlla na yàlla jàpp ñu eggal jàmm ñu ñaan si réew mi jàmm ko ñaan si àdduna bépp ñu ñaan géej am yëpp yàlla def na mu seet nuyu si président bi di nuyu après mu jógee ñu ngi ñaan yàlla ñu ngi ñaan yàlla def si réew mi si àdduna bi waaw mais ñu ngi ñaan yàlla suñu rakk ji Brise de Mer yàlla naka yàlla may ndam lu rëy ñu ngi ñaan yàlla di nuyu sama doomu ndey signé ngi nii sama doomu ndey di nuyu ñi may jàppale yëpp di nuyu dafa mel ni sama père xulle man ma kaa fay ma koy bàyyi yàlla moo du xulle yàlla na ko yàlla fay waaw yàlla na ko yàlla àggale nu mu bëgg moo xam yàlla yàlla defal man ma kaa fay xulle di nuyu itam sama rakk Baye Mor Mam Mor di nuyu itam sama grand frère Amar Sène di nuyu ñëpp ñi may jàppale waaw mais tey ngeen xew la Caaroy gépp génn macha Allah tey champion yëpp a génn lan la da ngeen soxla combat bi wala bés bee fa toll comment danoo jaral lu ne danoo jaral di nuyu itam sama copain Fallou para bi siyaar bu baax lamañ moo toll noonu waaw maa ngi lay jaajëf jaajëf merci beaucoup jaajëf quoi bokkuñu sama titre mondial la adduna ñëpp nga xam roi des arènes Sénégal la comprendre nga kon bu leen képaré bokkuñu all right yeah
waaw mais man moom boo bëggee dëgg man comme ni waral Mass Mbargane li muy wax mbër mu ndaw da ngay pare chaque jour bu doonoon suba pare naa ndax lamb mooy sama métier sport laay def maa ngi entraîné maa ngi lekk ba naan maa ngi lekk ba mandi maa ngi naan ba mandi sama jabar mu ngi may toppatoo waaw maa ngi sant yàlla. am combat yu taxaw combat yoo xamante ne mën nañu wax ne say adversaire muy Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Franc shooting yi génn na combat boobu nan nga gisee seen état physique. waaw mais lamb la ndax tey jii boo xoolee Franc instant yi daa bëgg a yëg si kaw comprendre nga kon lamb ji lu ko Ama jaral benn Franc la ëpp lu ko jaral comprendre mais Ama dafa doon koo xam ne du patiné dina lamb ju neex na daal ko le meilleur gagne waaw dina doon lamb ju neex. ñoom ñaar ñëpp pare nañ waaw ñoom ñaar ñëpp pare nañ ndax Ama Baldé mosut a mel nii Franc tey mosut a mel noonu mais lambu la daal waaw que le meilleur gagne incha allah yow mënoo maa ba yow Coly Faye mënoo maa ba. ah rek moo loo gars yi ñu ngi koy rumalaat de. man maa ngi fi pour lamb rek lamb ku ma bëri la ma jël incha allah. mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale ci production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu jéey production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument waaye doomu ndeyu jéy seen daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñag drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Manick Kayre doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu jéey production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam jéey production xam ko ci